waaw loolu moom niñ ko mën a misaalee rek mooy ndab lu setul mooy waral loola waaw parce que mën nañ ne jëmmi doomu aadama xott la boo xam ne lu ne mën naa nekk ci biir ba dañuy wax ne nit mooy alamul kubra léeg-léeg nit mën naa jëf sax nga ne kii de du nit waaw xaj la golo la mbaam la lu ne ñu ngi koy askanale doomu aadama waaw ngir jël jikkooy mala yoo xam ne mën naa nekk ci biiram su ko defee nag tasawuf wala nga ne tawhid wala nga ne xam yàlla dafay ñëw saañ bunt yi nga xam ne jikkooy mala yooyu fa la doon jaar bay génn ci biti da koy saañ fatt ko ba nga xam ne dootoo nuru mukk xaj dootoo nuru mukk golo dootoo nuru mukk mbaam ci jëf yoo xam ne kenn xamul lu mu doon da ngay daal di doon doomu aadama kaamil moo tax ñu ne insaanu kaamil nit ku mat bu ñu nee nit ku mat ndax nit ku manqué am na li fekk yaa ngi feeñal jikko yu teddadi jikko yu yiwul lu dëppawul ak makaarimal axlaaq war ngaa xam ne sa ndab setagul ndab bu setul nag boo ci yekkee di nga dégg karaj waaw moo tax kuñ ne xam na yàlla kuñ ne àgg na ci yàlla mu am num doxee ci doxin wu jubadi ci jëfin wu jubadi ci kàddu gu jubadi da ngay xam ne raxas baa setul rek li doy waar nag mooy borom raxas boo xam ne setut moom mu jàpp ne set na ku gën a naqaree jubbanti ci àddina kooku amul parce que daa yaakaar ne jub na te fekk ne ma ngay jubbati ba léegi kooku boo koy jubbanti day jàpp ne yow ci ay nelaw nga ne moom du ku ñuy jubbanti fekk ne moo gën a yow jubbanti kooku yàlla ko mën a dimbali rek damay faral di wax ne ki wàcc yoon te yaakaar ne mi ngi ci yoon wi boo ko fekkee ca àll ba ne ko saa da ngaa wàcc yoon day yaakaar ne yow yaa wàcc yoon yow waaw yow lay jàpp ne yaa wàcc yoon waaye moom ma nga ca yoon wa te fekk ne xëy na ma nga ca mbedd ma sax xakka sa kooku day naqaree jubbanti lool su ko defee nag ni ngay xamee ba xam yaa ngi ci yoon wi mu déet xoolal ñu la ci jiitu woon rek kuy wax te say kàddu mënoo koo layalu Cheikh Moussa wax kuy jëf te li ngay jëf mënoo koo layalu Cheikh Moussa jëf war ngaa xam ne du noona Cheikh Moussa danaa wax ne su may wax dee leen may déglu waaye su may jëf dee leen may roy parce que moo ñu gën a xam bi gën ñoo xam buñ ko xamee ba noppi nuñ ko war a dundee kon nag xam-xamam doy nañu nañ xool nag bi mu yotee xam-xam yi lan la dundee ndax lim jàppoon jàpp nañ ko ndax lim sànni woon sànni nañ ko waaye boo yëgee xam-xamam wëlbati ko sànni lu mu jàppoon moom war ngaa xam ne ni nga ko yëgee war nga koo xoolaat mën nga cee natt sëñ Tuubaa natt ci yonent saa salaam Cheikh Moussa dane woon sëñ Tuubaa jéego ba daa gudd lool te bar waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk kon moom sëñ Tuubaa la defoon royukaay ci jëfinam ci dundinam ci biir ak ci biti kon ñun tam nañ ko toppee noonu rek xool yam jàppoon ñu jàpp ko xam ne méngoo naa xam-xam bi yam bàyyi woon ñu xam ne méngoowul ak moom ñu ba ko ñaar taalibe bu ñu warantee kii ne damay def lii kii ne du ma ko def ñu ne ko yow foo ko teg mu ne Cheikh Moussa ngi nii moo wax lii moo daan def lii te mu méngoog ni may dundee te kee mënu koo lay ci Cheikh Moussa war naa xam ne ki mëntal lay mbir mi ci kàddu Cheikh Moussa ak jëfam moo war a jubbantiku loolu mat a bàyyi xel la moo tax gannaaw bu ñu xamee yàlla àgg ci yàlla bu wér faaw da ngay am royukaay nag mooy yonent saa salaam sëñ Tuubaa noonu la rawee yonent bi royukaay nag mooy sëñ Tuubaa Cheikh Moussa gis nga noonu la rawee sëriñ Tuubaa gannaaw bu mu xamee yàlla bu wér ne nag jéegoob sëñ Tuubaa gudd na te bar waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sama tànk ñun nag bu ñu xamee yàlla ana suñu royukaay ñun wala dañoo yaakaar ne daf ñuy fàggul sañ-sañ boo xam ne fuñ neex jaar nuñ neex doxee man faala ma shaa laqiya ma saa kuy def lu ko neex dajal lu ko naqari amul sax ma dem te ñëw ni mu neexee yàlla képp maarifa moom da lay dimbali ci nga xam ni mu neexee suñ borom nga daal di koy defee noonu waaye képp ku ne xam na yàlla ku jaxasoog moom xeeb jukko ja war ngaa xam ne bu xamee yàlla it xam nga leerut xam nga matul boo xam nga matere am lu mu jur dañ ne seytaane ku ko xam moytu ko àdduna ku ko xam dëdd ko yàlla ku ko xam topp ko waaye xam yàlla juyoog moom xam seytaane jaxasoog moom xam àddina dégmal ko lii xel nangu ko kon xamoo ko waaw boo ko xamoon rek moom da ngay daal di wuteeg ñoom amul sax mu dem te ñëw su ko defee xam yàlla it loolee képp la du wax ju bari du werante gu bari waaye xam-xam la boo xam ne daf lay niital yu baree bari yoo xam ne daf lay yëgal ne am na lu la war loolu la war nag boo ko deful lam la war a jural ci jikko yu tedd ak musal la ci jikko yu suufee du am mukk ci àddina waaw moo koy faral di misaal ne maarifa dafa mel ni bu tàbbee sa dënn dalay yee dafa am ñoo xam ne bu ñu yeewoo xam ne war nañoo xëy war nañoo dépense war nañoo nangam ak nangam yooyu day mel ni lu diis ñu ñoom ba nelaw leen koy gënal su boobaa nag boo delloo nelaw yaa ña yeewutoon ñoo yem yéen a yem di moo tax mën ngeen a bokk jotaay mën ngeen a bokk waxtaan mën ngeen a bokk ji suufee sax
waaw waaye maarifa bu la yee nga xam ne daa am yu la war sa diggante ak sa borom mooy tarbiya sa bopp tàggat sa bopp sañ say bunt yi nga xam ne day jur jikko yu suufe waxin wu suufe doxin wu suufe loolu liggéey la de da nga jóg ca njël waaw da nga ngëpp sa kurus da nga dëddu barab yu bari da nga dëddu sax ay jëmm yu bari donte ku la jege yaa koy soppi waaye kenn mënatu laa soppi waaye lu baree bari di nga ko xañ sa bakkan loolu nag ku ko waajut boo yeboo xam ne moom da ngay saxaar rek waaye doo tàkk waaw ku la jege boo waxee mën naa nuru nitu yàlla lool waaye bu jaxasoog yow xam ne li nga wax ak ni nga mel bokkut te nit du nam waxee nit nam jëfee la waaw ku bëgg loo jëf dëppag lu sa borom gërëm sa bakkan bii da nga jàmmarloog moom suñ too am na bayit bu mu wax ne man lam yakun li nafsihi mujahida fa innahu la yaxtawi fawaida suñ too nee na ku dul jàmmarloog bakkanam kooku du làq ay njariñ mukk te nag boo xamee yàlla ragal a jàmmarloog sa bakkan boo yeboo toog moom xam ne doo bokk ca góor ña de bakkan bi faaw nga jàmmarloog moom gotti ko dóor ko dóor yi metti yéega ko nag ba mu jóge ci amaraatu bi suuy dem ci lawaama mulhima mutmaina radia mardia ba àgg ci nafsu kaamil kooku mooy insaanul kaamil bi nga xam ne boo jaxasoog moom yow de mën nga koo lor waaye moom du la lor mën nga ko ameel àq waaye moom du la ameel àq mukk ci àddina ndax saa su nekk mi ngi xool fa boromam gërëmee ak na boromam gërëmee loolu lay séq ak yow ci wax loolu lay séq ak yow ci jëf saa bu yëgee ne lenn lu yàlla gërëmul rax na ci pare na ca moom du ko fekkee sax xakk saa lii nag faaw da ngay yéege sa bakkan mu jaar fii fépp te foofu nag woyofut de te it duwut loo xam ne da ngay xëy rek mu sotti di waaw dox bu yàgg la waaw dox bu laaj fit la dox bu laaj njàmbaar la am na koo xam ne bu ñëwee nañ dóori diw mbooloo mi bari rek mën naa sawar lool waaye nañ dóor suñ bopp waaw nañ gaañ suñ bopp nañ fitnaal suñ bopp am na ñu bari ñu ko ragal di kàddu dëgg sax am na koo xam ne wax ko keneen moo ko gën a yomb wax ko boppam que ça kon nag maarifa li mu war a jur mooy wax suñ bopp dëgg waaw jubbanti suñ bopp ndax balil insaan ala nafsi basira nit kenn gënu koo xam boppam nit ay mbiram dafa weex tàll ci moom boo jubee xam nga boo jubadee xam nga waaw bu sa xam-xam seetlee xam nga bu sa xam-xam seetlul xam nga bu fekkee li ngay jëf lépp jub xam nga bu dee am lu dëng lu ci rax xam nga léegi nag li la war mooy gannaaw boo ko xamee saafara wut waaw fa naafil uloomi maa afaat saaxibo xasha xaali xidibaat wa zulla wa zuhda wa këstu adab li fi xam tawadun jazab sëñ tuwaa ne lii la war a jur waaw amma lazi lam yàqu hakaza falam yam na hadam min naa rabbina na am sëñ tuwaa nee na xam-xam bu melul nii terewulaa tàbbi sawara waaw fa naafil uloomi mu ne xam-xam bu am njëriñ maa afaat saaxibo xashyata xaalixil ibaad dafay def ci yow nga ragal sa borom te mas naa wax ne jaam li ko war diggante ma boromam mooy gëm yàlla ragal yàlla topp yàlla sëñ Tuubaa ne ku gëm yàlla dafay nangu ay ndogalam ku ragal yàlla dafay bàyyi ay tereem kuy topp yàlla da ngay jëfee ay ndigalam kon bu nee xam-xam bu amee njariñ dafay def ci yow nga ragal suñ borom subhaanahu wa taala mooy tere yàlla yi da nga koy bàyyi waaye xam yàlla di laal tere yi mooy xam gi wéragut waaw parce que xam-xam bu la jariñee rek bokk na ci li muy def ci yow mooy dafay def ci yow nga ragal sa borom bàyyi ay tereem wa zulla wa zuhda wa kasratul adab waaw maanaam dafay def ci yow nga nekk kuy suufeel boppam kuy wàccee boppam waaye daraja ju ne nga yaakaar ne yaa ko yeyoo ku la sukkalul raamul la sa xol naqari ca war ngaa xam ne yow jege ko defaru waaw defaru bu doon Ndakaaru la yow ñëwagoo Sénégal yow waaw jege goo ko sax far waaw am na loo xam ne daf koy def ci yow moom xam-xam bu la amalee njariñ ngay nit ku woyof nit kuy wàccee boppam kasa amul sax ma dem si ñëw benn borom xam dafa lu am solo nee na ñu bari nag mënuñu ko mooy tawaa dox maanaam nit dafay suufeel boppam wëlbati ko bëgg a jàpp ne moo ne dafa suufeel boppam rek moom ku kawe la nee na ba léegi yow suufeelu koo sa bopp de waaw dégg nga wax ji maanaam mën ngaa suufeelu féetewoo suuf di wax ndànk di wormaal nit ñi mais yaa ngi jàpp ci sa biir bopp ne lii may def dama koy def ngir suufeelu waaye xam naa ne ku kawe laa am naa daraja kii sax xëy na jëwriñam laa waaye damay wàccee sama bopp kooku ba léegi woyofut kooku ba léegi suufewul waaye da ngay jàpp ne loolu nga yoyoo mooy sa jër waaw wàccee sa bopp suufeel sa bopp su ko defee yàlla yëkkati la moo tax mu ne dafay def ci yow zulla wa zuhda nga daal di dëddu àdduna moo lay dimbali ci lu bari boo dëddoo àdduna dëddu dërëm ak yu baree bari darajaak maam Serigne Fall daan na ko wax wattandiku leen ñaari deel yi waaw mu ne daraja ak dërëm waaw ndax yàq nañ lu bari moo tax sëñ bi ne kon da ngay wàccee sa bopp bu dee xam-xam jariñ na la bu dee xam-xam jariñ na la it faaw da ngay dëddu àdduna wa kasratul adab maanaam dafay def ci yow nga nekk ku bari ay teggin sa digganteeg mbindeef yi ku bari ay teggin sa digganteeg sa borom warmaal yàlla ci léppam warmaal mbindeef yi suñ borom yi ci seen lépp wa liftiqaarin wa tawaaduhin jazab gis nga daf lay def nga nekk ku aajowoo sa borom aajowoo sa ngërëmal borom nga xam ne nekk ci li yàlla gërëm moo lay gënal nekk ci leneen waaw ba pare def ci yow nga nekk tawaadox mooy koo xam ne dafay toroxlu
di wàccee boppam waaw. am na feneen fa wa taxaral xal ba wa nafsa wa xamax gis nga dafay laabal xol xam-xam bu amee njëriñ dafay laabal sa xol bu laabalee xol bi ki ñaan génn ngisal génn soxor génn yooyu yëpp nga xam ne bàkkaar la yu mën a taq ci xol xam-xam bu amee ci yow njëriñ da koy dindi. wa nafsa woo xamax dafay wëlbatiku noot sa bakkan ba bakkan du la waxloo du la jëfloo xam nga li yombut waaw lu mu ci teg nag amal lazi lam yàqu hakaza bépp xam-xam boo xam ne melul nii deful ci yow lii falam yam na hadan min naari rabbina na am na nga xam ne xam-xam bii du moo lay teree tàbbi sawara de xam naa ko rek du ma tàbbi sawara déedéet waaye nag bu la juralee lële xam nga ne lee yàlla du ko boole kenn tàbbi sawara waaw koo xam ne yaru na dëdd na àdduna woyofal na boppam te jëm yàlla képp tax seq ak teggin mbooleem mbindee fii sawar ci ndigali borom yi wan ginnaaw tere yàlla ki dundee ni yàlla dana ko lakk waaye sa xam-xam bu la juralu lii nag weesoo ko tàbbi sawara di sa weesoo ko te maarifa nag wax dëgg yàlla war naa jàppandal lii lool waaw ba nga xam ne ku yëg ne mi ngi ci moom bëgg a feeñal lu wuuteeg lii da nga xam ne la mu yëg mu na mu ko yëgee moo des waaw waaye bu yëg-yëg amee da ngay bëgg a méngoog sa borom ci lépp lu mën a doon waaw yàlla nañu yàlla boole ca ñooña